ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. ni moom ko am dafa am noo ko war a jàppe ndax gis naa ni Sëriñ Tuubaa kenn dëbbu ko ci dara ci wàllu ragal yàlla jaamu yàlla akuk njàmbaare akuk not bakkan waaye dem na ba ñan nat ci ay murit nga xam ni yoon wi sëriñ bi di jaaruñ ca dem nañ ba yàq deru murit bañ jàpp ne jëm sëriñ bi moo leen ko digal waaw ndax nekk naa ci benn institut foofu ci Mauritanie benn naar wahabi yu daal taxaw daal ni ahlu tasawuf ñëpp sawar lañ dem noonu la ko wax naar yëpp jóg ni ko dee loolu dëgg àndal mu daal ni man Touba mu daal ne Sénégal xam naa fa dëkk boo xam nit ñi dañ fay aji dañ ko jàppe ak aj dafa aji Màkka naar yépp maase ni Touba rek maa ngi seen biir ni cal léegi ma ne ko oustaz mu ne ma ne ko haza laa yusamma hajjan ma ne ko lii kenn du ko woy ak aj mu ne ma wala lam yusamma hajjan fa huwa hajj parce que dañ koo gëm dafa aji at mu jot màggal gi noonu la ko déggee moom mu dégg ko ni dañoo créé ak aj guñ dolli ci arkaanul xamsa la lépp nag dafa ma di xam ma nekk lenn ci ay naari gànnaar ba tey ñu toog di waxtaan ñenn ñaan oh Sénégal moom daa bari tarixa lool ay tarixa murit ak nga xam noonu la ko wax am ko ni ah murit de moom tarixa sawar la ma ne ko tarixa sawar bi ma wax ma ne ko man mi ngi wax murit laa de Bachir yow mi murit nga ma ne ko waaw murit laa ke am keneen ku jóg ni ko waaw Bachir murit la ndax murit mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba mu ne mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba ñu ne ko waaw mu ne ah musuma xam ne murit mooy ñu topp Seex Ahmadu Bamba man damaa nekkoon Ndar gis ñay naan ak ñoll di njaaloo li xool yëpp ñu koy def ñu ne murid yoo koy def ma tax ma jàpp murid ba ma ne ko nag léegi waaye yow xam nga jëmmi Sëñ Tuubaa mu ne ma waaw ma ne ko mën ngaa war ndigal lu mu ne ma déet Sëñ Tuubaa ki jur nga ma ci wax dara natt lu ma jëmmi si xam ba ma koy ma ne kon baax léegi du ma la ci doon dara waaw benn waay ci waxaab yoon yi am benn benn tijaan bëgg Sëñ Tuubaa nee na dafa bi bàyyam faatu dafa gis ci biir téere bàyyi mi xasida Sëñ Tuubaa mu doxee fa jàng ko far bëgg Sëñ Tuubaa lool ci xolam daal neen ba tax mu lépp lu ci bokk mu bëggaale moom cofeel googu mu am muy wax benn waxaat yi naa ko Bachir haza min zurriyati Cheikh Ahmadou Bamba naa ko Bachir mi ci sët Cheikh Ahmadou Bamba la bokk waaye fekk ne kooku moom ak weddi la ëmbaloo Sëñ Tuubaa bu wétt ni ma anta min zurriyatihi ma ne ko naam mun ma huwa alladi anshaa hadihi tariqa alladina arahum daiman yalbasuuna thiyaba almumazzaqa wa yu'affiruna ru'usahum biturab wa yadribuna anfusahum bil asi ma ne ko naam mu ne moo sos tariqa bi ma gis ñuy sëqal ay bopp di sol ay njaxasaan di dóor ma ne ko waaw waaye nag sosewu ko ci cadre bi de ñu ne ma maa xaaluhu wa maa axbaruhu fi nafsi léegi lan mooy mbir ma ne ko waaw da nga may déglu léegi ma leer la daan ne ko huwa min ahli tasawuf anshaa hadihi tariqa wa sammaha at-tariqata al-muridiyya wa nasaba laha arkanan wa qawaida ma ne ko wa min xawaidihi qawluhu wasfu al-muridi tarkuhu al-irada melaw murid mooy bàyyi bëgg-bëggu boppam li wajhi man yafaalu ma arada ngir jëm yàlla man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu ndax ku bëggul lu dul yàlla kat dana ca àgg te yàlla dana ko jox aw yow fa man taallaqa bi waasilin fasluka ala yaday murabbi naasili ma ne ko nee na nga soobu ci loxo yi ku lay yar ku lay laabire yaquudu lil ilahi bi nawaasi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal ndax ku aju ci ku àgg dana àgg waaye ku aju ci ku àggut nag dana kalewu ci diggante bi fa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil lir rabbi ma ne ko saa bu la cheikhul murabbi digale na nga def li mu la digal boo ko defee da nga àgg ci yàlla wa xaysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfula mu ne ko saa bu la teree dara nag bul jàngati mukk jëm ci loolee mu lay tere te bul sàggan ci ngërëmam isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiya min al marid ndax cheikhul murabbi bëggul ci ab taalibe lu dul egg ci yàlla mucc ci seetaan fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka ku la tegtal ku dul yàlla na nga ko daw te xam ne daf lay réer wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmay waaye ku la tegtal yàlla nag boo jiyoog moom na nga xam ne yaa ngi jëm ci seetaan kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi taxsuna ma ne ko na nga doon mumin di muslim di muhsin laa tatruki al aqaida sunniya wa lazimi al ibadata al mardiya
pas-pasi sunna yi bu ko bàyyi te na nga taxoo jaamu yàlla gi ñu gërëm ma ne ko lii mooy tariqa Cheikh Ahmad Bamba mu ne ma huwa ala kulli xaalin waliyyun min awliyaa illahi tabaraka wa taala habada allah subhanahu wa taala wa akramahu llahu bi ba'd al karamat wa axtarra bihi ba'd an-nas mu ne ma kooku wàllu kaamil la dafa jaamu yàlla ba yàlla may ko ay karaama yu rëy rëy am ñu ca war a def lu neex mu ne ko baax léegi boo reconnaître sëñ bi rek baax loolu rek yemuma foofu ma ne ko nag léegi xam naa ni sax léeralu ma la mu dégg lépp ma ne ko man xam naa ci chiites yi ab kuréel bu ñuy wax an-nasiriya mu ne ma ne ko an-nasiriya laa yusalluna salawaatul xams wala yasawmuna ramadan wala yahujjuna al-bayta wala yu'adduna az-zakat wala yuqirruna bi wujubi zalik yaquluna inna aliya ibn abi talib huwa allah ma ne ko chiites xam naa ci ñoo xam duñ julli duñ woor duñ nas asaka duñ aj Makka te ne nañ war dañuy wax ni benn yàlla budul aliyun amul loolu dañ ko wax ma ne ko yaqulu ba'duhum nashhadu an la ilaha illa haydaratun anza'u al-batin fala hijabun alayhi illa muhammadu sadiqul amin wala tariqun ilayhi illa salmanu zul quwwati al-matin ma ne ko ñooñu dañoo gëm ni benn yàlla budul aliyu amul ma ne ko ndax jàpp nga ne moo leen ko sidna Ali moo leen ko digal ñu ma dé ma ne ko wa Cheikh Ahmad Bamba kazalik digle woon lu dul ni mu daa cee noppalu mu mel ni waxuma la nitub yàlla ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ak njabootam gi mu fi bàyyi waaye nit ku ne dafa war di protéger derub moroomum jullitam ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew